Abdoulaye Bob Yalmin Nafio. Cooka Njël El Hadji Mouhamadou bi tey Mexemeen. namm naa la bu baax a baax. ñoo la raw. mais dafa mel ni cas communautaire yi commencé na de. waaw xam naa ne sax. yaa ngi yaatal. ñu ngi ci variant yi. jërëjëf. aja bisimilah. dal leen ak jàmm. yéen a caabi Walf Quotidien xëy wàllub yoon ak i tamit nguurug Macky Sall ga woon yéen a caabi gis ne tey ji Pastef la ñuy togg bu ñoree du baax. jamono ji Pastef ñu ngi ci yoon ngir mun a delloo si Macky Sall ci réewum Sénégal yóbbu ko ci kanamu yoon haute trahison lañ ko fas yéene toppee maanaam dafa war Sénégal ba tax na haute cour de justice la ñu bëgg a teg ci kanamam yéen kaa bi jàpp ne ci jamono ji du yomb googule dossier mun naa nekk naam waaye nag am na fu muy jaar foo xamante ne mun naa yàgg lool te mun naa am gàllankoor bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllub yoon àdduna ñu ci Walf Quotidien yéen kaa bi jàpp ne tey ji daanaka munatu ñoo jaarootal diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko gannaaw pacte la ñu jotoon a xaatim ca li nga xamante ne mooy kasop fii ci Ndakaaru yéene cabinet daanaka loole munatul ne ndax kenn ku ne mun naa demal boppam yéene cabinet waa Pastef munatu ñoo dékku di seetaan Macky Sall muy doxi soxlaam ca bitim réew ba tax na wóolu ko ci Ndakaaru ngir mun ko atte doon lu leen yitteel ndax dafa war askan wi Guy Marius Sagna moo ni waxee yéene cabinet l'évidence ne haute trahison lañ ko fas yéene toppee bokk na ci ëllëgu Macky Sall ci jamono ji mu ngi ci guddi gu bër setagul ba tax na Guy Marius Sagna ne li am ba des mooy bureau assemblée nationale jébal na fa kayit gu koy wone bokk na ci waa taxku wàllu googule groupe parlementaire jàpp ne tey nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko lañ ca jublu ci Macky Sall mooy gàkkal deram ci àddina gi te loolee duñ ko seetaan benn yoon yéen kaa bi du Sud Quotidien nag am ci taxaw seetlu ndax Macky Sall mun naa teeri ji ca haute cour de justice am déet laaj la ku sampu jox na kaddu gi ay boromi xam-xam ci wàllub yoon Serigne Thiam di jàngalekat ca UCAD jàpp ne bu fekkee ne sax am na loi guy protéger guy aar ancien président waaye nag mënuñu ko séntu ci li ni mel ci wàllub daanaka toppee goo xamante ne bëgg nañ ko toppee jaare ko ci haute cour de justice yéen kaa bi jox kaddu Omar Sow professeur la ci wàllu droit constitutionnel ci UCAD jàpp ne haute cour haute trahison mun nañ ko caa toppee moom Macky Sall ci li nga xamante ne moom la mu jotoon a def ci Sénégal te ñu jàpp ne war de caa am mu ngi ci yéen kaa bi di Sud Quotidien l'info xëy dalal maître Aïssata Tall Sall député bi jiite groupe parlementaire takku wàllu jàpp ne wax ju yàqu la tey ji amul lenn loo xamante ne mun nañ ko teg ci déru Macky Sall ngir mun ko gàkkal nañ ci def ndànk ci bile dossier takku wàllu ne mun naa nasaxal démocratie bi fi ne ci Sénégal yéen kaa bi di l'info ne di am ba des mooy bu amee gulet lay doon ci Sénégal ñu topp ancien président mu ngi ci yéen kaa bi di l'info yéen kaa bi di Les Échos ne am nañu yoon war a topp ci mbas mi di coronavirus koppar yi ñu fi jotoona dajale ngir mun ko xeexee Covid 19 am nañu ko jota luubal am na ci ñoo xamante ne jot nañ lañ caa teg loxo am na ci fukk ak juróom yoo xamante ne seen benn tànk ma nga kaso yéen cabinet retour de parquet sax ñaari dage am nañ ko waaye ñetteelu dage ba di ku doonoon dage ca ministère des mines dafa faf daw génn réew mi yéen cabinet am na ci lu tolloog fukki doomi aadama ak juróom benn yoo xamante ne déféré nañ leen démb am na ci ñoo xamante nag pare nañu ngir joxe koppar ngir mun a daw kaso yéen cabinet dage Ousseynou Ngom ba ci Moussa Sam Daf ak Babacar Sène ak Mamadou Ndiaye ñoom ñëpp ña nga garde à vue bi de dossier gësam na ministère de la santé le quotidien ne force Covid 19 bokk na ci arrestation yaa ngi wéy yéen cabinet justice moom ci jamono ji ma ngay xool variant ya ci bile dossier am na ci juróom benn cadre yoo xamante ne ña nga ca ministère de la santé ña nga garde à vue gannaaw dage yeeg artistes yi yéen cabinet ci jamono ji cas suspect yi la ñuy xool te ñoom ñëpp daañu tere ji ca haute cour de justice mu ngi ci yéen cabinet di le quotidien libération ne amaguñu liberté ñañu jota téyendeegum ci bile dossier bokk na ci Ibrahima Ndoye di procureur sakku na sax ñu teg loxo lu toll ci ñaar fukki doomi aadama ak juróom yoo xamante ne dañ leen war a laaj xool fan la ñu toll ci yooyu les dossiers koppar yi ñu ci jëloon ndax yegg na ci askan wem déet yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ne am na ci yeneen dossiers yu bees yoo xamante ne fukki doomi aadama ak juróom benn jot nañ leen caa tudd ku mel ni tamit Demba Modi Tandian ñu gën ko xam ci Ange Tandian ma nga ci loxo yoon yéen kaa bi ne lañ koy toppee fanweeri million ak juróom ñett ci fonds Covid 19 bokk na ci Alassane Diallo doonoon dage bu ministère des mines dawoon génn réew mi seen nañ ko ca Maroc yéen cabinet mun nañ ko delloo si ci réewum Sénégal ci lu yàggatul yéen cabinet l'Observateur ne luubal bi am ci xaalis bu ñu nattoon ngir xeexe ko mbas mi yéen cabinet am nañ ci tàmbalee feeñ am na ci ñoo xamante ne bëgg nañu teg xaalis gu takku ci taabal ji ngir bana dugg kaso l'Observateur ne enquêteurs yi sax loolee daanaka remboursement doxalu leen a yitteel la ñu bëgg a gëstu
gëstu mooy xool ñi def ak ñi leen defloo mu ngi ci yéenekaay bi di l'Observateur. yéenekaay bi di Point Actu ne tey mbas ma jeex na waaye nag beneen mbas moo amaat ci jamono ji ba tax na ñu ngi ciy tudd ay DG ak DAGE ak entrepreneur ak fournisseur ñoom ñëpp benn feebar rek moo leen gàllankoor ci jamono ji mooy àndandoo dem kaso. yéenekaay bi ne Moussa Sam Daf directeur bu hôpital Dalal Jàmm ñu ngi ko cay déglu. Alioune Badara Diop ba tamit kii di Mamadou Ndiaye directeur de la prévention ak ñeneen ña nga garde à vue. yéen kaay bi ñu fàttali ne te moo ne de ci weeru février 2013 Alioune Sané jiite woon mouvement Y'en a marre jotoon na clamé mbir ya fu mbaxana doonoon benn moo fi waxoon ne suñu milliard du rees yéen kaay bi moo ñu ko yëggee ne ci jamono joojee nag dossier yu bëree bëri njiitu réew ma woon di Macky Sall moo ca tegoon concam ndax bëggutoon yëf ya jib yéen kaay bi di Turbine xëy di ñu dégtal mbirum yoon ak ki nga xamante ne mooy Abdou Nguer ba tey ma nga garde à vue yéen kaay bi ne te moo ne de auteur ba ki joxe ki wone googule publication ma ngay doxi soxlaam tey ji Abdou Nguer waratuloon na yendu ca kanamu yoon waroon na am afiya yéen kaabi di Turbine xëy waxtaan ak kii di Pape Djibril Fall yekk na lu mel ne xeme nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko Pape Djibril Fall fàttali ne ba fi réew mi dara sotteegul xew ndaw ñi nguur gi da cee laaj ñaawlu anam yi ñuy dàqee liggéeykat yi ci bërëbu liggéeykaay yu bëri Pape Djibril Fall yemu ca am jaaxle lool ci union des magistrats du Sénégal ne waruñoo seetaan ci bunduxatal gi ñu ne moom la ñu bunduxatal jawru ngi ñu denk wàllub yoon fàttali itamit ne Ousmane Sonko premier ministre képp ku mu dig kaso yaa nga ndungu sin wala boog yaa nga ca yoonu kaso Pape Djibril Fall moo ni waxee laas xëy wax ci wàllu mbéy mi campagne yu gerte gi 2025 lu toll ci téeméeri milliards ak fanweer lañ ci bëgg a dugal ngir suqali mbéy mi premier ministre Ousmane Sonko waxtaan na ci démb yéene cabinet conseil interministériel lañ ko duppe bokk na ci mbéy moomu sax bëgg nañ cee def jéego yoo xamante ne du am app Ousmane Sonko premier ministre xam ne ci loi de finance 2025 dina ci am enveloppe gu toll ci téeméeri milliards ak fanweer yoo xam ne dañ ko jagleel campagne gerte gi yéen kaabi di Source A di ñu dégtal la xew ca Grand Théâtre yéen cabinet réeroo nañu diggante njiital Grand Théâtre Serigne Fall ak PCA ga fa ne di kilifa ga kàddu ga doonatul benn la ko waral mooy ñaar fukki liggéeykat ak juróom-ñaar yañu ne moom lañ fa dàq te ba léegi yooyu la liggéeykat mënatuñoo teg seen tànk ca Grand Théâtre ba li ni mel nag awul ci yoon ba tax na kilifa jot koo ñaawlu directeur ba moom fa mu ngooy la ngooy moom Serigne Fall ne xel xalaatatul yooyu la liggéeykat ñu bàyyi leen ñu liggéey ca Grand Théâtre ba tax na ñoom ñaar moo xam DG ba ak PCA kenn ku ne bëggatul seen sa morom rawatina sax ci photo may laaj ndax théâtre sur scène dina leen mun a jubóoleem déet. boobu Abdoulaye théâtre sur scène lu mënul am. yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen cee dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.